agsee fi ñoom sax buñ fa fekk lu ñuy lijjanti loola moom la ñuy sàkku si ñoom dinañ ko yaatal léegi su ko defee ñëpp xam ko yaakaar naa bokkoon na si li nga xam ne mooy xeeti politique sëriñ bi wax ne bëggatul ñu def ko Touba ñu bàyyi ko lu jëm si wàllu yëngatu politique mooy ay ndaje politique ay meeting ay réunion yooyu yëpp ba si bureau de vote yi nga xam ne moom moo sàkkuloon boppam nu dindi ko bañ ko fee def loolee ñun ñëpp ñu fexe ba sàmmonteeg loolu ba bu nu ko gisati si Touba bi si dolliku di ñaareel ba mooy waggar gi nga xam ne war nañ koo waggar baatub sëñ Touba bi ak njabootug sëñ Touba gi ak baatub mboolem koo xamante ni kii këru diine nga yor te nga xam ne ki koy def mi ngi si biir dëkk bii di Touba mooy ñu jox ab cër bu mat sëkk njabootug sëñ Touba gi waaye jox cër bu mat sëkk gépp kër goo xam ne këru diine la te nekk si réew mi wala si bitim réew képp koo xam ne kii daal yaa ngi tuddoo yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi lay sëñ baa ngi sàkku bu kaddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw wala lenn lu ñaaw bàyyi koo si ku dëkk Touba di jëm sa moom sëriñ baa ngi koy sàkku si murit yépp ñu taxaw si ba dara lu ñaaw bu mu bàyyi koo si ab murit jëm si njabootu sëñ Touba gi waxatuma laa keneen koo xam ne dangaa bokk si këri diine yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi beneen bi mi ngi doon lépp loo xam ne bépp forme jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo bërëb yi si Touba si anam yoo xam ne du anam ñu tege si aw yoon mi ngi mel ne loolu day tàbbi si liggéey bii nu sëriñ bi doon liggéey loo rek bu yàggut muy si gaar ba ak si marché bi ak si corniche bi muy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon wi ak bërëb yi nga xam ne ñëpp ko séq ak tëli bi ak marché yi si anam yoo xam ne dëppoowul ak la nga xam ne mooy yoon mooy nga ñëw ba si aw yoon nga def sa cantine wala nga def ko si mbedd mi wala nga jël sa atelier wala sa garage def ko si mbedd mi wala nga tabax sa kër ba mu génn ba sa biti nu mu la soobe lépp loo xam ni moomoo ko daal bokkul si sa moomeel si liñ la jox loolee nga bàyyi ko ak ki ko moom muy sëriñ bi su ko defee lam sa bëgg moom moo ko xam mu def ko sa loola sëriñ baa ngi bëgg bu sa kenn tabbi ndax képp ku ko def incha allahu danañ ñëw dindi loolee. beneen bi mooy gépp jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo lu xeetoog am tëgg wala lu xeetoog ay yëngutu yu jëm si li ñuy wax musique ak yu mel noonu si xew yi ak si kër yi yëngutu yooyu nga xam ne day wowal ab xol yàlla bëgg ko yonti bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ko sëriñ bi nee na nu moytu ko sant na nag njabootu Cheikh Fall gi fépp fu ñu ko gis wala fépp fu ñu ko dégg nu dem fexe ba loolee jóg fa. beneen bi si dolli ko mooy jaay ak jëfandikoo lépp luy xeetu sàngara ak lépp luy xeetu am tux moo xam lu ñuy tux la wala lu ñuy naan te muy soppi xelum doomu aadama sëriñ baa ngi sàkku képp ku koy def nga bàyyi ko képp ku koy jaayit nga bàyyi ko te jaay ñi koy jaay sax ñoo jiitu ndax bu nu ko jaayut duñ gis ku ko jënd kon nag loolu sëriñ baa ngi sàkku képp ku ko doon def si dëkk bi nga bàyyi ko loolu bokk na si li nga xam ne ndigal yi sëriñ bi di wattuloo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu war koo taxawu. beneen bi si dolliku mooy lépp lu jëm si wàllu am po moo xam ne pom nappantu la lu mel ne ay xeeti carte ay xeeti PMI wala ay xeeti loterie wala ay xeeti damier wala ay xeeti mariage xeet yooyu nga xam ne day wowal ab xol di soril nit boromam yooyu sëriñ baa ngi sàkku nu moytu ko waaye sant na njabootu Cheikh Fall gi ñu dimbalante ak murit yi ngir nu mën ko woon ginnaaw ba faw. beneen bi si topp mooy lépp lu jëm si col gu yiwadi si góor ñi ak si jigéen ñi waaye nag rawatina si jigéen ñi ndax si ñoom la ëpp la ñu koy gis mooy col yoo xam ne say cër day nekk si biti koo dajeel mu teg bëtam te loola di lu xaraam di loo xam ne sëriñ bi yàgg na koo tere si dëkk bi yàgg naa sàkku nu won ko ginnaaw te ñun ñëpp ay taalibe lañ koo si ne doo murit nga jëflante ak moom te li nga xam ne mooy tax nu doon ab murit mooy nangu ndigal li te jëfe ko loolee sëriñ bi sonn na lool
si digle ko ak di tere. kon nag sëriñ bi bëgg njabootu Cheikh Ibra Fall gi taxaw temm si ndigal loolu lii fexe ba nu sàmmanteeg moom mooy lépp luy col gu yiwadi sol lu gàtt wala sol lu xat wala sol lu xar nga xam ne boo rombee ñuy gis saw yaram wala bàyyi sa boppum neen bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu ñu yokk loolee sëriñ bi wax na nu won ko ginnaaw ba képp ku ko def incha allah boo dajeek Baay Faal yi danañ ko saafara. bu dee si góor ñi col gi yiwadi weesuwul ñi nga xam ne dañuy sol ay tubay di ko wàcce ba si suuf nga xam ne tubay jën jiital day nekk sa biti wala nu sol ay xeeti tubay yu gàtt yoo xam ne dañ koy doxantoo si biir dëkk bi yenn saa nga dem ba si peggu jumaa ji gis ko sol tubay ju gàtt di dox di wër jumaa ji wala mu sol sous-vêtement boo xam ne ab dënnam lépp ngi si biti loolee lépp bokkul ak worma sëriñ bi nee na ñi koy def ñu bay ko te sant na njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu taxaw ngir soññeente ak ñoom ngir ñu won loolu ginnaaw bi si dolliku mooy bépp xeetu yokk karaw wax nañ ko muy li dem si mees ak si ay greffage loolu nag sëñ baa ngi sàkku ñi koy jaay si dëkk bi jëkk ñu bàyyi ko ban koo jëndati ngir jaay ndax bu nu ko jaayut ñi ko bëgg duñ ko am fu nu ko jënde wala feneen fu nu ko jënde buñ ko andee si dëkk bi danañ xam ne ñoom ñii lii faggoowuñ ko si dëkk bi te loolu lu yomb saafara la mooy suñu bokk jigéen ñi li jëm si mèche li jëm si ay greffage lu yokk karaw te bokkul ak li sëriñ bi digle loola nañ ko fas yéene woon ginnaaw ndax képp ku ko defut incha allah boo dajeeg nun wala bu nu dajeeg yow te daje bi mënta ñàkk ndax fas nañ yéene dootuñu jóg si terrain bi bu nu dajeeg yow da nga ko bàyyi wala boog da nga si daj loo xam ne loolee jaru ko bi si dolliku mooy lépp luy wàllu ay xërëm ñiy jëfandikoo ay xërëm si dëkk bi dañ leen saytu xool leen ba xam fu ñu nekk ndax sëriñ bi yàgg na see def ay soññee bëgg loolu nu won ko ginnaaw ndax méngoowul ak lu yàlla gërëm méngoowul ak lu yonent bi gërëm te sëriñ bi moom lislaam rekk la woote kon nag képp kuy ñaan na nga ñaan si yàlla ak yonent bi waaye bul ñaan si lu jëm si ay xërëm wala ak njibar loolu sëriñ bi dafa wax ni nan ko won ginnaaw ñi nga xam ne danoo yor ay moto di si togg ay jigéen ay jigéen moo xam ay xale yu jigéen moo xam ay mag ñu jigéen góor guy togg jigéen moom sëriñ bi nee na loola sopp ko bëgg ko si dëkkam bii nan ko won ginnaaw képp ku nu dajeel nga di ko def la nga yor waruwaay ba nga yor des na ko nangu te su boobaa dootoo si jot incha allahu leneen li si dolliku mooy bépp njàngale moo xam ne day jàngale ku jëm si diine jàngale islaam si ay téere wala ay mbir yoo xam ne dafa wuute ak njàngalem sëñ Touba ndax sëñ Touba moom mooy islaam lislaam rekk la woote lii nga xam ne moom la indi si am njàngale si dëkkam bii si njabootam gii dara génn si lislaam kon képp koo xam ne dangaa sàkk weneen yoon wala dangaa sàkk beneen wet goo xam ne da nga faa bëgg a jàngale gu wuutee wala mu waroo ak Serigne Touba nii nga xam ne noonu la peegee lii ba di ko ba jàngale ko sol ko si njabootam gii muy law ba nëgëni képp ku fi indi leneen loo xam ne da nga see jublu détourné wala fab bi xale yi ba dugal leen si yeneen forme gëm loolee sëriñ bi nee na fépp fu ñu ko xam na fa njabootu Cheikh Ibra Fall gi dem su ko defee ñu dindi ko fa ba mu set wicc loola bokk na si li nga xam ne moom la sëriñ bi wax li nga xam ne mooy saal